السلام عليكم ورحمة الله. درسنا اليوم يدور حول الجار والمجرور. kon tey ñi ngi gis li nga xam ne mooy jaar wal majrur. jaar mooy kii jaar, waaw bu ñu waxee nag jaar mooy kiy def ismu fa'il la, wal majrur ismu maf'ul la, maanaam kii liñ koy def kasara la. kon kasara ki nga xamante ni mooy kasara ak ki ñuy kasara bu doon si simple en simple mot quoi. alors ñan ñooy def la ñu ne xuruful jar mooy xaraf yi nga xamante ni ñoom wàllum jar la ñuy def, wàllum kasara mooy seen liggéey. waxoon nga jàngoon nga xaraf lan mooy xaraf, mooy hiyal kalimatu lati la maana laha illa ida kaanat fi jumlatin tamma. kon daf si am seen biir na yoo xam ne jar la ñuy lijjanti. ñoom kasra ñoom mooy ahrufun taati qabla al asmaai, mooy ay xaraf la yoo xamante ni dañuy ñëw avant ay nom, avant ay tur. lañ jàngoon ci ismu ñoom maanaam avant tur la ñuy ñëw, wala bu la neexee si autrement di ngeen ne tadxulu fil asmaai faqat, ñoom dañuy dugg si tur rek la ñuy dugg. ñoom ñoo ñan mu ne min, ila, fii, an, ala, alba, alkaaf, allaam, waawul xasam, taawul xasam, waaw ak yeneen ak yeneen. waaw wa tadxulu haadihi l-huruf fil asmaa, huruf yi nii ñi limal leen ñii ñoom ci ay ismu la ñuy dugg. kon mënoo leen dugal si fi'lu, mënoo leen dugal si seen beneen araf, mais ñoom si ismu la ñuy dugg. te buñ duggee si ismu bi lan mooy xew léegi su boobaa ñoom la ñuy woowee jaar. wa tusamma al-harfu bil jaar. kon xarfu boobu noonu di dugg si ismu moom la ñuy wax jaar. wal ismu nag tur bi moom la ñuy wax lan, moom wa yusamma al ismu bil jaar bil majrur, yaani bismil majrur. kon su boobaa ismu bi la ñuy woowee ismul majrur. waaw waaye wa yakunu ismu bi boobu noonu ñuy wax noonu na ismu majrur moom daa iman yakunu majruran, yaani loolu i'raab bi la, maanaam yakunu daa iman maksuran, maanaam fin bi toujours kasra lay doon. waaw mais ne ismu boobu noonu parfois mën na nekk ismu zahir nii boo xam dafa leer nañ nga gis ko, waaye tamit mën na nekk damir, maanaam mën na nekk pronom. kon ñu dem xool exemple yi. kon ñu ñëw si am si lay exemple yi. premier exemple bu ngeen di xool nag li ngeen war a gën a xool mooy ci li nekk si diggante ñaari étoiles yi, maanaam fin phrase, parce que foofu moo am jaar beeg majrur, foo ngeen gis xarfu bi ak ismu bi muy dugg. yooyu moo si ëpp solo. moo tax mu ne daxala, premièrement daxala dugg na Omar comme jàngoon ngeen daxala fi'lu, Omar fa'il. dama leen pour rappel la, fàttali leen seen leçon yi passé fan la dugg. ñu ne fil bayti, léegi fii bi mooy xarfu jar, al bayti donc ismu majrur bi fii wa alaamatu jarhi al kasra bu ñu doon i'rab. waaw incha allah yooyu dinañ ci ak, mais nga xàmmee lan mooy ismu majrur ak lan mooy jaar. kon jaar bi foofu fii la, ismul majrur al bayt, leer na. al bayt toujours kasara lay nekk. mënoo wax daxal Omar fil bayta wala fil baytu, mais fil bayti. wadaatu teg na alkitaaba téere bi fan, ala tawilati ci kaw taabul bi. ala jaar a tawila ismu majrur bi ala wa alamat jarri al kasra. xarajtu génn naa min al fasli. xarfu bu nekk waxoon nañ xarfu du am sens lu dul ci bu duggee ci phrase. moo tax bu fii kese mënoo ko firi, mais bu nekkee ne fii la dafa dugg si phrase daxala, da nga xam ne wàllum si biir lay signifier. ala souvent ci kaw, min jugee si quelque chose fa nga jugee. xarajtu génn naa minal fasli ci classe bi wala jugee si classe bi. kon fasli kasara lay doon. loolu mooy majrur. bu ngeen ko déggee loolu incha allah dinañ defal, dafa am li ñuy wax alaamatul i'raab al asliya al far'iyya. bu ngeen déggee majrur, al jarru moom mooy al kasra. bu ngeen déggee an nasb moom mooy al fatha, al rafu moom mooy al damma. waaw dahabtu, bu waxee ne dahabtu dem naa fan, mi ne ilaa xarfu jar baa ngi noonu, ilaa asuuqi, ila suuqi ca marché ba. kon xi ngay wax foofu, loolu nga moom am solo. kon ilaa xarfu jar, asuuq ismu majrur bi ilaa. nazartu xool naa ila samaai ca asamaan si, waaw ca kaw teen noonu di xool. asta'iinu maa ngi sàkkoon ndimbal billahi ci yàlla.
kon bu ngeen xoolee baa bi mooy xarfu jar bi foofu boo ñëwee baa xarfu jar la baa bii nii moo tax mënoo wax billaahu wala billaha mais billahi ngay wax kasra ak taw maa ngi bind ad-darsa leçon bil qalami ci big bi avec ce stylo complément bu doon ci français complément circonstance de moyen avec quel moyen donc big baa bi xarfu jar al qalami kon mi ngay wax waaw ñu jël ci exemple ci taawul xasam ñu ne tallaahi waaw kuy gëñ taabu waawul xasam mooy koo xam ne day gëñ waaw buy gëñ comme wallahi taawul xasam tallahi wallahi ñu jëlaat beneen exemple muy sàmba kal waladi sàmba comme xale kal waladi kaaf boobu noonu xarfu jar la moo tax ñu ne al waladi léegi nag jëlaat naa beneen exemple boo xamante pour wane la ismu majrur du nekk toujours ismu bu leer naññ ni comme fiiha haa wi par exemple mën na remplacer comme aljanna fil jannati faakihatun aw fawaakiha léegi su boobaa boo ko remplacer par ha nga ne fiiha comme fiihi fiihim yéen a ngi dégg laam bi moo ñëwagul ñu ne lil muallimi waaw aqlaamun maanaam jàngalkat bi am na ay big kon laam bi fii xarfu jar la muallimi ngay wax yaa ngi dégg lil muallimi laam bo xarfu jar kon am na xan si exemple yi an abi hurayrata li ngeen gis noonu waaw yooyu yëpp asmaul xamsa xan boobu noonu dugg ci moo tax ñu ne abi waxuñu an aba kon da ngay wane ne xan tamit xarfu jar la ak yeneen exemple waaw kon loolu la xuruful jar yi min la bu leen ko jaalante ak man ismu mawsul min ila fii an ala ba alkaaf allaam waawul xasam taawul xasam ak yeneen ñoom buñ duggee si ismu boobu la ñuy wax ismu majruur waaw yooyu ñooy jaar majruur wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh